Boule faté abonné. Wa taka der yaangi nonou ndaysan ay jambar rañ ndaysan wa jëlama ministre ministre ño nek nonou ndaysan ay jambar rañ wa jëlama médecin ay jambar lañ ndaysan ni dox wa jëlan ma taka der yi encore ño nek nonou ndaysan ay jambar rañ wa jëlama suñu imam yi imam yi ño nek nonou ño jité dëkk bi ay jambar rañ ndaysan wa kenn suñu yaay suñu mama yi suñu mam yaangi nonou ay jambar rañ ndaysan xol leen wa jëlal ma ancien combattant yi jambar yi jambar yaangi nonu ndaysan ay jambar lañ ndaysan waw jëlama takader yi ñu wat nañ encore ñu nekkal nonu jambar yi boule faté abonné.